mbokki internet Dose TV jërë ngeen a jëf seen actualité du jour dañ koy dooree ci ab accident bu metti bu am ci yoonu Bargny niki démb benn camion ak benn bus ñoo daal di dugalante ba am ci juróomi nit ñoo xamante ni dañ ci daal di ñàkk seeni bakkan am ci lu tollook ñaar fukki nit ñoo xamante ni am nañ ci ay gaañu yu metti mu mel ni nag fan yi lu ñuy nemmeeku ci ay accident bari na lool ci kaw tali ak leneen lu jëm ci wàllum xibaar gannaaw source a mi ngi ñëw ci ay ponk yu yaatu yi nga xamante ni ki la di Gabriel Kane xamle na ko ci dossier Ousmane Sonko Adji Sarr moo di rek moom Gabriel Kane daal dinay xamle ni rek état bu Sénégal dafa daal di seetaan kii di Adji Sarr ci jamono viol bi ndax nag defuñu woon ay jéego rawatina ministre bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu jigéen yi ndax kat moom Gabriel bi mu demee ci ministre boobee ngir rek mu bëggoon gën a taxaw ci dossier boobu ministre bi da ko wax ne rek dossier boobu mu ci kuusan dafa am borom kër rak ci dolli am ay njaboot ba loolu waral dossier boobu moom nee na du ci dugg moom Gabriel Kane daal dinay xamle ni rek ci dossier Ousmane Sonko Adji Sarr ñu bari daal dinañ koy bàyyi ngir topp bi nga xamante ni mu ngi koy topp ci dossier boobu mu dem sa ba ñu koy tuumal yoo xamante ni moom Gabriel Kane yoonam nekku ci moom nag daal dinay samp ab laaj ne moom est-ce que sénégalaise la ndax liñ koy def ci biir réew mi moom Gabriel Kane nag daal dinay xamle ni rek dina continuer ci boobu le xeex ba ñu xam ne fan la dëgg bi di féetee moom Gabriel Kane nag moom nag daal dinay yekk lu mel ni xeme kii di Farba Ngom nekk ci jamono biñ leen soxla kenn gisu leen mooy jamono bu viol bi amee kenn gisu leen kon nag duñu jël dossier Adji Sarr di ko politiquer moom Gabriel Kane nag daal dinay xamle ni rek kii di Adji Sarr moom mu ngi ci jàmm waa itamit mu ngi ci ay conditions yu mucc ay